asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax yéen ñiy suivre chaîne bii di sama xalaat ñu ngi leen di ziar baax a baax professeur ñu ngi lay nuyu di leen ziar baax a baax tey nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy bisaab waaw bisaab bu xonq wala bu weex. waaw njariñam ci wàllum wér-gu-yaram professeur. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu suñu mbokk internet yëpp di leen ziar di leen baalu àq tamit. waaw comme ni nga ko waxee rek bisaab moom bëri na njëriñ. bëri na Sénégal tamit. waaw bëri na njëriñ bëri na Sénégal te yomb na fee am yomb naa bay. donc xanaa li ci des rek mooy ñu wax yenn njëriñ la mën a indil doomu aadama ci wàllu wér-gi-yaram. vitamine yi am tax na day joxe énergie moom jus de bisaab bi. day joxe énergie te boo xoolee non Pape sunu mag ñi ay scientifique la ñu woon. waaw sunu mag ñi. ay scientifique la ñu woon. c'est que boo gisee nit ki bu la musaala woor ba ngoon jox la bisaab pour que nga mën a kiyaat amaat énergie ñoom foofu lañ ko jëlee woon c'est-à-dire boobu waaw bisaab bu xonq ñu defal la jus nga naan jus de bisaab bi ñuy naan baax na ci li ñuy wax la digestion day faciliter digestion gaaw a reesal te Pape bu fàtte ni tamit bisaab bu weex bi noonu la neexee de waaw bisaab bu weex est-ce que dàqul bu xonq bi sax bu xonq couleur bi moo kii waaw mais bu weex bi neex na de c'est que nag jigéen ñi parfois dañ ko daw dañ naan daa naqaree suukar daa gën a fort kon daa fort mais yi neex na boo xoolee bu weex bi moom la ñuy def ci maccaat yi defe naa waaw maccaat yi tamit waaw moom la ñuy def si maccaat yi ndeysaan bi nekkee Pire daara ja maa ngi fàttali ko amoon nañ benn pël boo xam ne danaa ñëw ci sama maam mais xam nga bu ñëwee nag bu ñu daan añ bay muccaat moom dañuy siis boobu ñun xale lañ quoi waxee mu la maccal te bu laal bisaab bi de bu laal bisaab bi waaw mag la woon ndeysaan waxee mu la maccal te bu laal bisaab bi de bisaab bi boobu ñu daawuñu ko laal moom moo ñëw lekk lépp moo jël lépp donc daa xam njariñ bi ndeysaan donc bu ko defee jus la boo xamante ni Pape xam naa wàllu économique moom nit ñi xam nañ ko duñ ci ñëw mais njariñ ñi rek la ñuy ñëw bu dee tension ñi amee tension di naan jus de bisaab bu xonq bi baax na mos naa gis tamit ci recherche yi ma daan def ay temps benn tubaab mu ni bi mu amee ñaar lañ bokkuñu benn tubaab bi mu ni moom tension bisaab bii la doon naan ba mu dañ am na beneen tubaab bu mu mos a gis ci ay recherche mu ni bi mu amee cancer ñëw Sénégal bisaab bu xonq la doon naan ba cancer bi dañ loolu tamit mos naa ko ci recherche yàgg na li may wax ni nag yàgg na parce que man xam naa xel mee neex rek mais yi may wax ni ça fait ay 10 ans ci ginnaaw la ëpp na ko mais ci yooyu yëpp dama tase woon na ñoom ci net bi defe naa ñu koy wax mais yooyu da nga koy jàpp quoi mais je me rappelle ñaari ñi wax nañ ko kii mu ne tension bisaab moo ko faj kii tamit mu ne tension kii cancer am bi mu ñëwee Sénégal di naan bisaab xonq ci la deñ donc yooyu yëpp te tubaab yoom xam naa duñu waxantu day réduire aussi cholestérol muy comme ni nga ko waxee woon sànq vitalité day yokk énergie xam naa dinañ bu dee ci wàllu kàttanu sëy sax dinañ ci ñëwaat ci wàllu ngóora nu mu koy yokkee dinañ ci ñëw gën koo détaillé quoi antidépresseur la maanaam ñi nga xam ne dañuy am dépression su ñuy jël bisaab bi di ko naan tamit mën na koo saafara mais Pape foofu tamit ñu taxaw fi tuuti comme ni nga faral di wax dose bi bon jafewul mais am na noo ci fajoo nan ay 3 kaas ngay naan wala 4 par jour mais doo naan benn yoon nii rek comme ni ñu koy def xam nga dafa am ñaari xam nga ñun naan bi ñuy naan pour kii la nii rek quoi waaw naanu plaisir la rek quoi jubluñ ci faj daal waaw kay mais bu dee faju nag 3 yoon nga ciy naan wala 4 yoon ci journée bi foog ñu xam loolu aussi quoi su fekkee tamit da nga ciy faju am na nu mu demee du jar nga ciy def suukar bu bari soo koy jël baax na ci antidépresseur mooy ñi nga xamante ni dañuy am problème dépression ak yu demee noonu waaw wax nañ ci tamit les maladies infection urinaire nga xamante ni ci wàllu tuur ndox ngay am jafe-jafe ak yu demee noonu xam naa ni kon sûrement ak prostate bi ñu doon waxtaane sànq dina ci war a mën a baax bu fekkente ni ñi nga xamante ne dañoo amee diabète surtout diabète de type 2 bi tamit mën nañ koy utiliser mais su boobaa tamit du ànd ak sucre même bu dee infection urinaire bi aussi doo ci def suukar wala boog boo demee bay suukar nga suukaree lem comme ni ma koy faral di waxee donc les maladies cardiaques bépp maladie boo xam ne ci wàllu xol la ba ci AVC ak yu demee noonu dañuy wax ni jus de bisaab bi baax na ci mais toujours ni may waxee rek bu mu am suukar bu fekkee dañ ci bëgg a faju donc ñu wax ni comme ni ma ko waxee woon sànq c'est idéal pour la grossesse
donc ñi nga xamante ni dañuy waaw jigéen ñu wérul ñi moom baax na ci parce que sànq waxoon nañ ko ci màdd bi mais tamit baax na ci ñi nga xamante ni dañoo nekk en état de grossesse moom dina leen dimbali ci lu bari léegi su fekkente ne dañoo jëlaat pap doomu bisaab bi am na doom yu sew yu ndaw na mooy jiw li nga xam ne tey boo doon ji moom ngay ji loolu soo ko jëlee saaf ko def ko comme café di ko utiliser baax na ci feebaru cardiaque et maladie cardiaque feebaru xol baax na ci wala koo xam ne day am envie wàccu te du wàccu nga xam ne xel mi day téye daal waaw baax na ci donc waaw baax na ci léegi su fekkee da nga jël bisaab nga boole ci gingembre bi ñu doon wax jinjeer nga wut ko clou de girofle bi mooy xorompole nga moom li ñu wax baax na ci wàllu kàttanu sëy maanaam ñi nga xam ne dañuy sëy di gaaw a daanu wala di gaaw a egg wala seen érection duñ jógal bu baax donc suñ koy am di ko naan mën a dem ba defal leen kii bi nga xamante ni dinañ am vitalité sexuelle maanaam dinañ dem ba nga xamante ni daal ci wàllu ngóora dinañ ci am satisfaction donc yooyu daal lañ indi woon en gros ci njëriñu bisaab waaw. professeur am na solo macha allah dëgg yàlla ñu lay remercier. jërëjëf partager tamit savoir partager. loolu yàlla bëgg. bu defee nit ñi di gën a mën a xam di mën a parce que nit ñi bu ñu xamee rek. mbir yi day gën a yomb. day yomb waaw day yomb. parce que xamadi moom baaxul. baaxul waaw te majorité Sénégal yi xamuñu. xamadi nag ñaare bu doxee nii yëpp dafay am ci jiw. xamadi moo ko xamul rek waaw. waaw loolu ñu ciy kontaan baax ci xam bi ngay xamal nit ñi. yàlla la si yàlla fay. amiin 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 jërëjëf incha allah merci jërëjëf